بسم الله الرحمن الرحيم assalamu alaykum sama mbokk yaa ngi ànd ak Shamsul Huda ci darsi bis bi ni ñu koy defee di la ko partager nga koy partager waat ba ñëpp mën a jariñu maa ngi ci gàtt yi ba tey bàyyiwuma la ndax yor nga ca xaalis dem nga ca daral ba war ngaa jëndi yii ma lay wax ay ayib la boo ko fekkee ci aw xar bul jënd matu tabak ci soo dàqee xar wi muy soox xar wa matu tabak ci su fekkee xar mi daa tëx mu du dégg matu tabak ci xar mi bu fekkee mënta wax mbee mënu tabak ci su fekkee xar mi benn bët bi du gis xar mi mënu tabak ci wala ñaari bët yi du gis fekkee benn nopp bi daa tëx ba mënu dégg xar ma matu tabak ci su fekkee xar mi nopp bi dañu koo dagg maanaam boo xaajoon nopp bi ñetti xaaj ñaari xaaj yi dem na mënu tabak ci su fekkee na nag tuuti lañ ci lelli def ko lu mel ni marqué su boobaa mat na tabak ci soo fekkee ñu xotti nopp bi ci digg bi ba mu jàll ba ca catwa mu ne langat matu tabak ci su fekkee tuuti la ñu xotti nag ngir def ko aw marqué mat na tabak ci soo fekkee nopp bi ñu bënn ca ab lu mel ni ab bënn wërngal mat na tabak ci waaye dañ ko def ngir marqué geen gi soo ko xoolee gis ne bu doon ñetti xaaj la ñaari xaaj yi moom dagg nañ ko matu tabak ci su fekkee nag geen gi ca cat ga daa am lu ca dagg soo ko jàppee sa loxo mu man ñetti ngëb su boobaa mat na ak tabak ci su fekkee xar nga dafay soox ba koo gis xam ne xar ma la di dox dafa soox xar moomu matu tabak ci xar ma bu fekkee dem nga fekk biir bay daw wala nga jënd ko ba indi ko ci kër ba biir bay daw te wa xareete matu tabak ci su benn bëjeen bi dammee xar ma yàlla dogal mu wér waaye benn béjjén ba daa gudd benn bi gàtt mën na tabak ci waaye su béjjén ba dammee nag di nàcc ànd ak deret ja matu tabak ci moo tax yow mi jënd say xar yeew leen yeewu dëgër ba bu ñu mbëkkante ndax bu ñu ñëwoon suba la tabak ci xar yi mbëkkante ba benn béjjén bi damm mu ànd ak deret xar moomu mënu tabak ci mbokk doy lool lii la Shamsul Huda jox nga def ko leçon def ko ngànnaay te partagé ko te booy jënd ji nga bàyyi xel audio bi àndal ak moom dégg nga di xool critères yi ñu la wax mooy tax nga jënd tabak ci ak lu xar ma rëy rëy yii ayib bu ci dem matu tabak ci danañ ko dolli la yeneen ngir nga mën koo jël dee ko partagé tey jariñ yeneen jaam yi bàyyil xel Shamsul Huda affiche boobu ngay gis muy daw mooy jumaa ji Shamsul Huda di defar tàbbal ci sa ñaq ngir participer ci néegu yàlla bi bàyyil xel Shamsul Huda ibbi na vacances yi 3 mois yi ñu jëm ci vacances yi programme spécial pour daara ji ak xale yi bëgg a jàng yàlla defal la jàmm ak sutura ak teraanga fii lay bàyyeekoo ci Shamsul Huda